Boy,
Ngoy bañ ñënal ma ñënal ñu def faaw mo ngi na faaw mo dé lazi dañu diko du dégg bo ci do wé am serious nak ñadi ñi courto mi mba di la defam bi nga appointment won sotay non mi around 5:30 eh diko half past 5 non half past 5 ñu tan nak ki pile mi sa 3 nak ma sama na talan shaba ma sama na kana wodi wala fa onge problème bo e kan foré am kan walti dé wallahi ma sama na ni hein man ni ko ko kurtu fundo na do tuyé ci yo tuay dé ay nga diko la dina ni téré la na nga dira dé ba non la fétay you know tukutuki yéré yo ko don ni ko problème mo sura man nga kurtu fundo dé ko fa kurtu fundo dé dem kitabulati on man nga kan walti wa man nga bismillah yi mambalé la man nga kam baful yalla même tiri min sambala na nga sama nga di lan dé 5:30 half past 5 ñenté bo la jëndé so make sure you ina jang in time problème di yaro mo ne géri ila ki yo ko robalo balof jama ni habi ndim bo xal ñep fumo feng e be aya to mo fumo feng aya do mo abi bisful e hin ko ndim last time da ron ñinga dara e benin bar boy kala ñina wa ni tata way ha lo ko bi fo ha ko mi fo to la dolal de mo dem be time la jante bi mo dal dara ma tara jeno to mo tri ma sama tri ma sama na boy police ya ka ñama ni ma ka ñama no mo wali la di to mo dom wal di kala wa ah ok kitchen mo ye dal mo nga kontone bo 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 next time ni bi da ya bo ya fa yim fa na invite nga ta ko lof ta lofte lam nga ya because lam mo no problem no ko de ko na je de ko na drive je do okay boy ko ata ta bi mo ya mi ba lo ma lo ma ta di ma ta ba le ala mi bo me ba ke nyaaro ne te ma ata ya no sukuro di ga man si fa mo ata ya ngol fo lo no ga win din ma no du kar yi te ma ata ya no samba mo ya le ma rek mo sa di be fa fo ya no la fo ma mo No, I'm not talking about it. Hey, baby! Hey, no, boy, flirting boy. I'm not going to get out of here. Sewa kulli. Kulli wa. Pa mo keda. Pa mo keda bo. Te kay mo keda ngul kulli keda. Ya ya kulli. Pa me nyaara lo kulli. Ni ma si sel di man. Hmm. Amra Senegal ba sa. Amra Senegal. Yeah man. Hmm. Ni le mi mi ñol le mi mi. Sa is ma xarit la ma. Ya ya rek na ka def. Ya ma. Hey. Ya ya. Da wala yo sobe sobe yara da nga ñi ñaan. Dikul dara ki. Amu dara. Ni me amu dara ki. Mo kala fi ci baaway iben tuug yalla ñari mool ñaka ma xamul ay da nga fay nte mo kala fi won di xamul dara mo kala fi wala ma la ñu jamm ni ko ñako de gi xamul dara bro ci ci pass ci ñaar ke mo tal lu way may na ko ni yadal le bo ya abula ñi ñi mbari ne ñi sa dam bu gina faasu do mbari da so ah ba bu gina faasu fa wone ok lo nga force pare ngom mi do ko jël baake la ko fa jël sa jël ko roxal dara man no jël ko ila ko fay da fe di la ci ba ko mo le kan jël ni boy eh yow nga na def sa Sama kulik. Pak mau kita lepo ya? Pak mau kita lepo. Bila sama kulik. Jadi, fira kan nunggu ni baru musuh dia oleh dia mau belajar. No, aku ni ada tali. Aku ada gila ya. Dia mau ni boy. Baru ngah baru ngah dengan dia ngah dia mai. Baru. Eh, baru ngah susu baru mandi mufai. Sumia. Manda mana kita yang mampu nopo? Yang orang ngah refah dide. Ya, mata. Ah. Jadi, gue mau gule. Go. Nasi, nasi, dah mesi yang ini. Man, mana kisah ni man? Man, jitu mampu semua nyinyi ada. Mula mampu jitu nanyi nyala. Jitu mampu semua nyinyi. I'm going to go to the house. Mo ko si fa la ñi eh
man mu la ko olof gi mu re man mu la ko olof gi mu re mu ngusi ma ni man